السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، أيها السادة والسيدات. kon tey ñu ngi ñëw waxtaanee ñaari li nga xam ne mooy jumla mufida d'une manière générale. mais jumla mufida lan lañ ciy wax mooy jumla ismiya ak lan mooy jumla fi'liya. comme niñ ko xamee jumla boo xam ne ismiya la, ismiya mu ngi jóge ko ci ism, fi'liya mu ngi jóge ko ci fi'l. waaw kon yomb na comme bu ñu waxee jumla ismiya sa xel war naa dem ca ism ba ñu jàngoon, bu ñu waxee jumla fi'liya sa xel war na dem ca fi'l ba ñu jàngoon. kon leçon bi du gudd mu ne al jumlatu ismiya, jumla ismiya hiya moom mooy kullu jumlatin bépp jumla boo xamante ne bada at commencé ne bismin ci ism. jeex na. am na sax ñuy wax ne mubtada xabar mooy jumla ismiya. moo tax exemple al muallimu jàngalkat bi xaadirun dafa teew, aji teew la. atiflatu xale bi jigéen wala xale bu jigéen naimatun ay mu ngi nelaw. asayaratu oto bi sariatun dafa gaaw. alqamaru weer bi jamilun dafa rafet. almadrasatu école bi nazifatun dafa set. alxadiqatu jardin bi waasiatu dafa yaatu. alkitaabu téere bi mufidun dafa am njariñ. asadiqu xarit bi yaani muxlisun dafa sincère, maanaam koo xamante ne ku sell la, muxlisun fidèle. donc loolu mooy jumla ismiya. jumla ismiya nekkul lu jumla boo xamante ni ca commencement ba ism lañ ci am. moo tax ba ñu commencé wax bu ñu gisee ca première baat ba première kalima ba nekk ism, loolu la ñuy wax jumla ismiya. danay nekk mubtada xabar, danay romb mubtada xabar. waaw lu mu bëri mën na nekk mubtada xabar si ñaari baat, mën na nekk xabaru jumla, yaa ngi dégg, wala mu nekk sifu jumla, yaa xam. kon lan mooy jumla al fi'liya. jumla fi'liya tamit moom mooy hiya moom kullu jumlatin mooy bépp jumla boo xamante ni bada at commencé na bi fi'lin ci fi'l, comme bee bu commencé ci ism mooy jumla ismiya, bu commencé ci fi'l ñu ne jumla fi'liya. dégg na wax bi. mu ne dahaba dem na al atfaalu xale yi ilal madrasati ca école ba. qaraat jàng na fatima alkitaaba téere bi. sharibat naan na xadijatu xadija almaa ndox mi. yéena ngi dégg. kataba bind na al muallimu jàngalkat bi ad darsa leçon bi. zaraa bayna alfallahu baykat bi al urza ceeb bi fil ardi ci suuf si. xasalat raxas na fatima asuhuunu asyeti wala booli yu ndaw yi. daxala dugg na yusuf il xadiqati jardin bi. xasalati tiflatu xale bu jigéen bi ndaw bi raxas na yadayha ñaari loxo mi qabla al akli avant muy lekk. kon gis ngeen ne jumla bu njëkk ya mooy partie bu njëkk ba yëpp ismu lay commencé. waxoon naa ne ismu nañ ko xàmmee alif ak laam. al muallimu al tiflatu as sayaratu al qamaru al madrasatu al xadiqatu al kitaabu as sadiqu yëpp ismu lañ. loolu la ñuy wax jumla ismiya. mais jumla bu si nekk jumla mufida la nag ci côté bee muy jumla ismiya bi wala jumla fi'liya. mais gis nga fii bu ñëwee dhahaba qaraat sharibat kataba zaraa ghasalat daxala ghasala yëpp ay fi'lul afaal, donc ñooy commencé jumla yi ñu ne jumla fi'liya. kon leer na. kon jumla boo xamante dafa commencé ism ñu ne jumla ismiya, jumla boo commencé ci fi'l ñu ne jumla fi'liya. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.